asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk ñi topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji di leen wax jumaa mubarak mbokk yi tey dañ leen lay leen tegtal boo xam ne bu am solo la ci mboolem koo xam ne borom kër nga te yor soxna te mu bari lool nag ñi nga xam ne dañ koy jàmbat lool muy impuissance wala bokk sàkkara su néew kàttan wala bokk tële sax yooyu nag yu koy waral dafa bari waaye tegtal bi ma la ci may moom bu fekkee néew kàttan na nga xam ne lu ñuy wax takk xala waralu ko rabit waralu ko lu ci baax la lool lu la ci dimbale it ci lu baax a baax ndax da ci am yoo xam ne feebaru ruuxaani la du loo xam ne da ci am loo xam ne tawati ruuxaani la du mel ne takk xala nga xam ne jinne da koy def rab day takk xala mel ne faru rab wala cor rab day takk xala defit day takk xala ba nga xam ne bu dee yow ku góor ki doo man dara ci sa soxna si wala boog yow soxna si doo am benn plaisir ci sa borom kër wala boog sa doo ko jublu sax yooyu yëpp day am bu dee koo xam ne nag dafa néew kàttan rek naturellement nga xam ne yi mën a wax waralu ko moom lii ngay def ngay bari leen loo koy def da ngay bind lii ma lay bëgg a wax mooy fa a'inuni bi xuwa ci alxuraan la nekk fa a'inuni bi xuwa ñaari baat yooyu ngay bind wala ñu bindal la ko 111 fois téeméer ak fukk ak benn su ko defee moom ngay def saafara nag saafara si nag nii nga koy jëfandikoo maanaam ñaare guddi gu nekk nag da ngay lekk aw ñambi boo lekkee ñambi ba noppi nag nga naan tuuti ci saafara si siwoo ko siwoo mooy nga raxas ci sa sàkkara nga defar nga def ko ab diir incha allah boo ko defee ab diir da nga gis sa kàttan ni muy dolli ko goo xam ne dolli ko bu wér la te du yàq ci sa wér-gu-yaram dara ndax fi mu ne am na xeeti garab yoo xam ne moo xam garab tubaab la wala yenn ci garab yi genre dopage lay doon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax ñaare bari nit ñu koy jëfandikoo loo xam ne sa xol du ko àttan loolu nag mën na laa téye ab diir waaye bu weesoo loolu nag mën na laa jural yeneen gàllankoor loolu ñiy faj war nañ cee bàyyi xel bu baax ak ñi nga xam ne ñooy jël garab yi bu ko defee tegtal bi noonu nga koy jëfandikoo rek def ko ab diir da nga gis sa kàttan ni muy dolli ko te itamit sa yaram dana ko àttan te du la indil benn gaañ incha allah kon mbokk yi nga xam ne ñooñu topp ci chaîne bi loolu lañ leen indiloon tey ci àjjuma ji di leen fàttali na ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullah